bonjour asalaamaaleykum sama gars voilà j'espère que yéen a ngi si jàmm moi aussi man it maa ngi si jàmm voilà dal leen di jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie voilà tey ñu andi leen beneen vidéo bu jëm si wàllum WhatsApp CB voilà muy nag ngay def ba télécharger WhatsApp CB dernière version voilà lu tax ñu def vidéo mooy dafa am ñoo xam day yor WhatsApp mais WhatsApp CB mais nekkul dernière version bi fu mu toll da leen laaj ay mise à jour wala ñu am ay quelques problèmes yoo xam ne maam ay problème mise à jour lay doon voilà tey nag dinaa la nag ngay def ba télécharger WhatsApp CB bi dernière version bi boo xam ne voilà dernière version lay doon voilà léegi première fois bi ñuy def mooy ma wax leen ko mooy WhatsApp CB amul Play Store voilà ins bi bu ñu duggoon Play Store bëgg ko fa recherche dinañ wër ba sonn mais duñ ko fa gis wala li ñu leen di jox WhatsApp simple lay doon mais du doon WhatsApp CB voilà léegi kon bu ñu duggoon exemple bu ñu duggoon suñu Play Store voilà Play Store voilà léegi ñu def WhatsApp CB. voilà léegi dañoo bëgg a teel WhatsApp CB léegi ñu dugg WhatsApp ñu dugg Play Store voilà ñu def WhatsApp CB voilà léegi ñu def recherche voilà léegi nee na la aucun résultat trouvé maanaam li ngay recherche mënu koo trouvé fii Play Store voilà léegi ñu dem defaat WhatsApp ñu dem defaat CB WhatsApp ñu def CB WhatsApp voilà léegi ñu def CB WhatsApp. voilà ñu ok automatiquement danaan la aucun résultat trouvé maanaam li ngay wër mënoo koo gis Play Store bi voilà bu defaatoon WhatsApp CB dernière version voilà ñu def WhatsApp CB dernière version WhatsApp CB dernière version ñu ok automatiquement loolu lay répété waat même chose aucun résultat trouvé maanaam li nga wër mënoo koo am Play Store voilà léegi bu ñu jëloon ñu def WhatsApp simple rek voilà léegi ñu bind WhatsApp sans WhatsApp CB voilà léegi ñu bind WhatsApp sans WhatsApp CB ñu xool voilà léegi ñu bind WhatsApp voilà léegi voilà automatiquement léegi di ngeen gis ne WhatsApp bii ñuy waaj a recharger am na Play Store ndax gis nañ ko fi trouvé nañ ko voilà mooy si que WhatsApp CB amul Play Store maanaam disponible Play Store voilà léegi nag ñu la wax ngeen seetaan vidéo bi jusqu'à la fin après dinaa la wax nan ngay def ba télécharger WhatsApp CB voilà léegi bi man première bi man ma xam bi mën a xam mooy WhatsApp CB amul Play Store voilà léegi nan lañ def mooy dañuy dugg suñu Google. waaw voilà mën nga dugg Google bépp navigateur rek boo xam ne téléphone mën nga utiliser voilà léegi ñu dugg suñu Google Chrome voilà léegi mën nga dugg Google wala nga dugg sa Google Chrome c'est la même chose voilà léegi dem sa barre de recherche bi nekk si kaw voilà léegi dañuy xaar suñu Google tijjee ko ba pare voilà léegi ñu dem si barre de recherche bi voilà léegi ñu xaar mu tijjee ko. léegi après mën nañu dem su barre de recherche bi nekk si kaw voilà léegi nañ xaar mu recherche tuuti voilà léegi après bu ñu demee si barre de recherche bi kaw voilà léegi lan lañuy def pour mën a am WhatsApp CB dernière version mooy li nga xam ne moom laa leen di waaj a wax moom laay waaj a bind moom ngeen di copier waat pour mën a am WhatsApp CB dernière version bi mooy si que da ngay def voilà pour nga def ko c'est très simple voilà léegi dinaa leen defal lien d'application bi ci suuf description bi pour yéen ñi nga xam ne da ngeen fay bëgg a ñëw automatiquement boo la ko cliquer dellu fi yóbbu voilà léegi pour yow mi nga xam ne da nga koo bëgg a télécharger mën nga def WhatsApp plus Android Wave voilà WhatsApp plus Android Wave voilà léegi ñu def WhatsApp plus Android voilà léegi def Android Wave mooy WAVES comme kuy bind wave transversal mais bii da nga si jokk S muy Wave voilà WhatsApp plus Android Wave voilà léegi ñu bis WhatsApp plus Android voilà def WhatsApp plus voilà ñu jégalu voilà WhatsApp plus Android voilà léegi automatiquement léegi bind nañ ko léegi mën nañoo dem taper si mën nañoo dem taper voilà léegi
bu tëjee ko automatiquement premier lien bi nekk si kaw moom nga cliquer pour mën a dugg si dernière version voilà saa boo defee WhatsApp Android web première option bi mu la njëkk a indi rek moom ngay cliquer ma premier lien bi nga xam ne moom ngay njëkk a gis si kaw chaque jour mooy doon dernière version bi moom ngay cliquer pour mën a am dernière version bi voilà léegi bu ñu demee en bas si suuf a suuf voilà léegi si suuf a suuf dal ma ngi la fay defal détail ak détail WhatsApp CB yëpp voilà léegi voilà bu nga xoolee yéen a ngi gisandoo nii bu ñu demee ba suuf yi jëriñu ay détails la voilà léegi fan moo ñu intéressé pour ñu mën a télécharger WhatsApp CB dernière version voilà bu nga xoolee yéen a gis direct don yi léegi moom la ñuy cliquer voilà boo cliquer automatiquement nga xaar mu tijjee voilà léegi ñu télécharger quand même voilà léegi may commencé télécharger léegi mën nañu dem détail pour xool ba xam mi ngi ñëw wala ñëw voilà léegi automatiquement gis nañu WhatsApp CB dernière version bi may commencé télécharger si suñu téléphone voilà léegi sans dépasser si maam si G connexion voilà bu dee da nga yor 4G automatiquement wala ngay connecté wifi boo xam ne am na doole da nga gis ne WhatsApp ma ngi commencé def en vitesse du wala ma ngi voilà léegi dañ leen di wan boo ko téléchargé ba pare te gisoo ko fan nga ko mën a trouver voilà léegi mën nañu dugg suñu mémoire stockage voilà léegi ñu xaar mu tijjee ko voilà bépp loo xam ne da nga ko téléchargé googu rek mën nga koo trouver fii nga xam ne moom lañ leen waa di wan voilà léegi bu tijjee ko voilà léegi ñoo xam ne voilà léegi say dossier mémoire mu ngi voilà léegi ban dossier lañ mën a di trouver voilà muy download voilà léegi boo cliquer automatiquement léegi lépp loo xam ne da nga koo wàcce woon si sa Google Chrome wala si sa Google da nga ko fi trouver voilà léegi comme que ñun suñu WhatsApp bi nga xam ne moom la ñu ña ngi koy téléchargé maam wàccagul voilà moo tax dañ ko fi trouver gun lii ay image ay image ay logo WhatsApp la voilà mais bu dee gisoo ko foofu boo duggaatee sa Google Chrome voilà dañ leen wax bu dee yoon bi moo la gën a gaawal tamit mën nga ko ñaari yoon yi yëpp c'est la même chose voilà léegi boo demee télécharger voilà automatiquement lépp loo xam ne da nga ko télécharger moom it da nga ko fa fekk voilà moo ko nga dugg fee rek sa stockage mémoire c'est la même chose voilà sama gars yi léegi loolu moo doonoon vidéo bi ñu leen jox di leen joxaat rendez-vous seen vidéo ak beneen astuce ak Like Mobile ñu leen wax bu leen fàtte di bës si bonu abonné bi activer cloche notification bi pour di bañ a rete yenn si suñu vidéo jaa ngi def sama gars yi